Comme ça, guys, j'espère que vous allez bien. C'est M2 TV, merci d'avoir abonné et activé la cloche de notification, les gars. Aujourd'hui, on va faire une petite vidéo pour voir ce que Bouba Ndour a dit à propos de notre plan de redressement économie sociale au Grand Théâtre. Bouba Ndour def na ci benn jàngat sama gars yi ne nañ ànd ñu xool jàngat bi xool bu baax a baax exactement est-ce que moom li muy wax c'est positif ou négatif. Est-ce que moom maanaam li mu wax ci oto yi est-ce que loolu noonu maanaam lu ñu war a teel a wala tamit est-ce que Sénégal maanaam romb na maanaam foo xamante ni oto yu am 8 ans ou bien 10 ans romb nañ passé nañ di dugg Sénégal ou pas. Bon, mon propre avis nag man je pense que oto yu am 15 ans sax passé wuñ pour dugg Sénégal parce que da ngay dugg Sénégal nga xool gis ay oto yoo xamante ni da lay leer ne man mii di wax ak yow oto yooyu ñëw mag. te mënuma ci dara parce que mooy loolu yàgg na fi te fii oto bu fi xas a ñëw même bu fekkee ne bëgg nga beneen oto yi dañoo cher xam nga il faut que yenn oto yi ñëw oto yu am 15 ans volé moo gën fuuf oto yi am fii nii maanaam ay boo xoolee oto yu am 8 ans yi mujjee dugg yëpp oto yu bon la oto yu bon la te oto yi am 15 ans volé wala 10 ans oto yu baax la ñuy doon yooyu bu ñu ko indee Sénégal maanaam def ci li ci war yëpp da leen oto yoo xam ne oto yu baax lay doon. En plus oto bu boobaa dina gën a yomb ci bépp Sénégalais képp koo xamante ni bëgg nga oto di nga ko am ci prix bu moins cher man moom li ma gis mooy que Sonko li mu def nii yéex na koo def 2 ans bëriwul mais dara la waaw kon bu ko defee ñu ànd seetaan vidéo bi ba mu jeex tàkk bu leen fàtte tamit di abonné en plus tamit ngeen like li nga xamante ni moo di vidéo bi ay ci sama gars yi. am na ay actes yoo xam ne. maa ngi jéggalu ci immigré yi xam naa ni dina am ñu ma ci mere mais man je dis ce que je pense waaw comme li ma waxoon man soxlawuma ku ma ne yaa fi toj wala neex nga ma wala li ma xalaat laay wax mu jeex mais quand j'entends le premier ministre dire que ni dañu jëlee oto yi 8 ans yóbbu ko 10 ans et à côté on te parle ay de new deal technologique ak fi àddina toll 2025 ak président Abdoulaye Wade defoon fi benn jéego bu am solo mu jël oto yi indi leen à 5 ans entre les deux tours de 2012 président Macky Sall est venu dem fële ñu sax mu yóbbu affaire 8 ans mais balaa ngay jël décision yooyu doo xool état des lieux ci sa réew 90% des yi impacté loolu Dakar la ne mais xoolal Dakar waxuma waxu pollution tey jii nii ku bëgg a dem fenn pour ne pas faire de la pub da ngay jël sa téléphone dugg ci application yi ngeen xam oto ñëw jël si la 90% des gens qui avaient des voitures léegi ay transporteurs lañu. kenn defu ci benn jéego boo génnee ci télé bi ne jàdd fii am na garage da ngay jël oto bi rek commencé yëpp ay nit affaire bi dem ba nga xam ne dafa impacter mobilité biir Dakar et tu aspires à être benn dëkk bu développé tu poses des actes yoo xam ne pour récupérer ay xaalisu douane de oto de 10 ans oto bu am 10 ans màgget na parce que la relation qu'on a avec les voitures il faut ñu wax ko Sénégal da ngay am oto bi 20 ans lay durer les tubaab ils ont des voitures pour 3 ans. c'est-à-dire que tu crées benn mobilité on parle de BRT on parle de terre et ñu yokk ay affaires yoo xam ne impact bi doo ko calculer tout simplement parce que tu veux sauver benn affaire pendant 2 ans mais ce sont des choses yoo xam ne ñi nekk Europe ñiy jaay oto ay minorité lañu mais ku ñu indil fii oto on veut des voitures yu baax bëgguñu jël épave yi nga xam ne moo des fële on parle de voiture électrique mu jël lëmbe àddina bi ñu war a dem vers ça parce que aussi quoi qu'on puisse dire il faut que dans nos décisions quelles que soient les difficultés ñu sedd ci ëllëg nga bañ a jël ay décisions yoo xam ne day impacter keneen ki fi ñëw sax dépassé nañu amul ay kii way du xeex jaaykat tey jii nii ñaata parking ñoo am Sénégal kenn jaayatul ñiy jaay parking oto yëpp seen oto yaa nga fa depuis 1 an et demi boo def doon sax ñu lebal la ko di la fay 100 000 avec concessionnaire yi nekk fi nga war leen encourager affaire yi kii nga jékki-jékki ne jóge ne 10 ans utilitaires yi 10 ans 15 ans ñu indi kii yëpp. nu mu tudd épave yi nar a nekk fa lépp jël ko indi ko ci douane bi pour nga mën a soutirer kii pour régler un problème boo xam ne day créer encore problème yu ko gën a mag c'est pas pour ñi nekk Europe bu ñu bëggee oto mais ñoom ñi nekk Europe bu ñu dawal ay oto yu am ay 10 ans daw nañ ko de ku bëgg a indi oto ci suñu dëkk yi du nécessité luxe la dans nos pays là il faut ñu xam ne moom laay wax ni bu noo nekk yaa ko fi wax Mohamed ci ñaar fukki réew yi gën a ndóol ci àddina bi la voiture c'est un luxe c'est pas une nécessité pour un pays bu ndawee ni
nga xam ne tu es confronté à des problèmes yoo xam ne ñaata oto lañ fi jël yóbbu leen fourrière am da ngay am oto yoo xam ne bi Pape Djibril 10 ans avant muy gane àddina la oto bi nekk fi di daw ba léegi mais loolu da nga koy saytu c'est pour man ce sont des mesures à la limite excusez-moi du terme populistes. Tu les fais pour faire plaisir à tout mais structurellement tu sais que c'est pas des choses yoo xam ne. Et puis tu ne luttes pas contre les accidents. Non seulement accident mais fii mobilité parce que 80% de ces voitures là Dakar la ñu impliqué ñaata nit boo demee ci rek tali yëpp ay plaque d'immatriculation yii Diourbel la yii Thiès yii Kaolack ñooy daw fii di def clando fees del kenn régularité ñu dem ba ñooñu jël ay galon nga xam ne mënatoo leen def dara nga bëgg ci yokkaat pour faire plaisir à qui est-ce que c'est réfléchi donc si biir kii man y a un truc qui m'intéresse pour man président de la République dafa am lu mu wax yàgg na ko waxaat ko ce pays là et Mohamed je suis d'accord si loolu dëkk bi balaa ñuy wax adhésion à ces idées là ces pays dañ ko war a réconcilier le président de la République bi muy waat dafa jël engagement ne réew mi dañ ko war a réconcilier réconciliation bi ñun ñii ñëpp on la vit au quotidien nan waxante dëgg c'est loolu li gën a mooy chantier bi gën a am importance ci nguur gi mooy réconcilier les Sénégalais mais réconcilier les Sénégalais c'est poser des actes forts c'est prendre sur soi c'est avoir un esprit de dépassement te njabootee ñëpp te di inculquer nit ñi nii 46 56 amul gis nga lii boo leen ko bëggee 56 bu ñu dàkkee 46 yu baaxul mooy li sama mag ja daan wax fukki nit di gas fukki nit di suul du dem fenn tey boo déggee premier ministre wax ak il tend la main à tous les Sénégalais loolu dafa am solo donc travailler à réconcilier les Sénégalais d'abord dootul affaire projet dama gëm projet amul Sénégal moo am le jour où le président a été élu si le projet jeex c'est lui le projet te le projet c'est le Sénégal te ñëpp dañ ci war a gis seen bopp d'autant plus que ils ont besoin de ce pays là et ça sera son bilan te dañuy soxla nit ñi parce que apparemment de ce conseil sur les 2 ans et demi il faut pas s'attendre à 50 millions de projets qui sortent de terre donc c'est maintien di la ñu opération maintien mais maintien nag boo ko bëggee da ngay xaw a wàññi tuuti ba pare di wax ak kii ba pare œuvrer à ce que affaire yi dem ci côté boobu sinon nii lay def te affaire yi du dem on est dans un pays difficile te fii koo fi naj père de famille boo fi fayal woyofal bu cher nga fayal ko carburant bu cher bu ko yëgee it ña yaakaar ci moom ñoo koy gën a yëg